tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb xool fu sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga mbaalu tëb ba ca kaw di rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb. ki lan mooy problème am. bizarre. na nga def ça va. ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va. c'est bien. ñi muy soof may jaay jeeg waaye xaaral rek yow sa jëkkër ji laay nangu puus la nag ni rii toog bu boobaa di nga xam ne lépp dëgg la ñàkk classe bay bëgg a dee. cim yow lan la. ah sa frère rek boo amee lu la mel man teguma la ko soxna sii nag jekk na te yiw na. fii ku fi yiwul yow lan laa jotee ak yow xamal sa bopp yabaate nga torop yow mi nga xamante ne éternel chômeur nga xaw ma loo doon boobu ba léegi mënoo fexe ba am liggéey tekki woo dara démb ak tay lu jot yomb état bi moo ci des man li mu war yëpp def état am naa sama bac liggéey dong laay xaar. bagu ñaata at voilà liggéey a ngi nii nag Modou in the house. liggéey a ngi nii góor piir a ngi nii góor piir a ngi nii góor piir day liggéey Modou na nga def waaw mais dafa naa ci loolu de. naa ngi nii baal grand bi ngay sànni xeer nag yow. naan grand bi ngay sànni xeer. booy bi nga bëgg mbaraan ñun xam nañ lépp. lekk yow dimbali ma uti jël liggéey te nga uti fulla Mali moytul genre yi booy. gis nga grand xam nga la ma si problème. nee naa la ba taay bàyyi di ma wax muul booy. ma di booy. wali grand. non. Modou tout cool. Modou. ok moo gën naa si quoi xam nga da ngay dëgëroon nga bàyyi. amul benn problème yow xam nga yaay sama boy. amul non problème xoolal bàyyil na fi di war a teg booy su ko defee rek ne sama gars non yow fa ak booy ki nga meer soo ko bàyyee. man bëgguma dégg booy. Modou. kër gi nar na métti de rëb tëb. sama 5 euros la dara booy. sama 5 euros yoo xamante ni ku ne loolu. ci wut. dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb Fina démb li nga def boîte ba ëpp na de. bon yooyu gën a daw ci may def te xolal des na yeneen. xam naa ak yeneen. yoo xanaa moom léegi. man li ma fa def ma ngi fay tege. non nday bari nga problème yow lan la lu tax bu ñu toogee di waxtaan di sympathiser ngay indi ay pa. yow de suñu ànd bi war nañ ko xoolaat. waaye nday yow tamit bu leen xuloo. wuy ma jamono day dox di dem te man dama koy topp damay dem ànd ak moom yow amatoo ma benn njëriñ. baadoo la dëgg nga ndax démb man ak yow la woon te loo musaana dugg rek dañ koy bokk ma ànd fi lay bu leen xuloo nag bàyyi leen ngeen def. wuy ma jamono day dox. yow ki tax ngay balbal dinaa yàq xolam ba mu génn ci yow. ndax yow baadoo la bu bon nga. may nax nga sa bopp kooku may ndayam may baayam man lay wër fii la ma def. ma la yow jaam bu mag nga. yow may ma yow mi dul jaam jëral waay am na góor ñu amul seen jabar maa mën ci jox dara fi soo ay baabu ko mën naa guerre bi de raté naa ko waaye yéen léegi ni dund soo wuy ma xool ma dama bëgg nga xool ma bu baax xool ma man kay gis naa la yaa ngi may gis waaw bu baax cette pembe qu'est-ce qu'elle a de si spécial man bu ma amul wax ma moom kii jekk na de. jekk na ci nan la jekkee jekk na sax waaye doo moroomam. doo moroomam. bu ñëwee rek nekk ci kër gi di ma jaay yu am ak yu amul waaye bu soobee yàlla jëkkëram ji dama koy nangu bu ma la ko waxee yow war nga ma gëm te war nga ma gëm non. loolu dina jafe de gis nga waa ji. bàyyi ma waajeeg ndaw si ñoom ñaar ñëpp laa yemale lan la ma góor ñu toppee wax ma ko. bon rek bon dong nag dong bon rek dong. yoo koy waxal. sama téléphone
muy ci ma wax affaire dugg ci man ak a yomb waaye génn cee jafe. yàlla na si yàlla musal ma. soof muy bëgg a dee. yow genre yi ngay waxal di wàcce sa personnalité te gunge ma woon ma ñibbi. ma ko jéppee ni muy ñàkk classe ñëwoon ñu dem. di ngeen ñibbi kay seen kanam yi nga wàcc tamit ni ñu koy kaay. ma ñàkk fayda te mën a daaga sant. looy def dangay jàng. yaay ñëw nga. waaw ñëw naa fi yaay. ni ma namee woon. may romb ci suloo ma. yaay soo ma xoolee nii damay tiit de. déedéet jàmm rek la bul tiit. loolu daf di dara. yaay ak doom kay dañuy waxtaan du dëgg. foog ñu waxtaan parce que démb da nga guddee torop. ma jaaxle bay bëgg a dee. te yow xam nga ne boo guddee dootuma àndate ak sama sago damay jaabante diggante tëli ba kër gi sonn bay bëgg a dee ah yaa ma mën a dimbale nag yow tamit àdduna bi dafa jaxasoo de li ciy xew dafa yóbbu fit. yaay xam nga lan la man maa ngi nekkoon ak samay waa classe dañu doon dox di waxtaan rek xaw ma sax fan heure a jot loolu la rek. waaw waaye loolu bu ko defati dégg nga. boo wàccatee del ñibbisi. xale bu jàngi jee ba wàcc day ñibbi directement kër yaayam dégg nga. àdduna dafa jaxasoo. dégg nga mosoo maa fen te xam naa ne du tey nga may fen te démb bugguma la wax dara ci kanam nit ñi parce que dama la doon bañ a gêner dégg nga. yaay li ma la wax dëgg la de man xaw ma du tax ma lay fen. waaw bon nag baax na kontaan naa ne bul ma fen mukk ci àdduna te boo wàccatee del ñibbi si dégg nga. tey nag moom kuy teel a tëdd laa parce que suba damay dem ci sama nijaay seeti sama dossier papa yi fu mu toll. waaw nijaay naa def maa ngi fi rek ça va bien ñu ngi nii rek nijaay man nee naa leen bëggatuma ngeen may wax waxu individu boobu waaw waaye man dama sonn ci kooku waaw kooku daal man bëggatuma dégg dara ci moom waaw parce que man kooku dangeen ma ko may âge boo xamante ne nii waru leen ma ko woon may may am fukki at ak juróom benn ngeen yàq sama àddina laaju leen ma sama avis ngeen may ma ko sama àddina yàq ngeen ko benn yoon kenn du ko yàq ñaari yoon lu ma leen mës a wax du ngeen ko gëm mu jàpp ma di ma dóor di ma toroxal lu nekk def na ma ko ci àddina su ma leen waxee rek du ngeen ma faale talu leen dara dégluwu leen ma faalewu leen ma xool leen sama bonheur loolu yëpp intéressé wu leen ndax la ndax xaalis bi mu leen doon tuur kese man nag li may dund man maa ko xam sonn naa dee naa waaw non doy na sëkk xam nga lan la man damay raccroché. yaay Astou mii lan la wax noonu. waaw yow kañ nga dëñ ko ay waay yow nii laa yàlla yare wu ma la nii de kii li muy wax àddunaam la toppatoo sa jàng bi ak sa àdduna noo réussir du dëgg. li muy wax boo ko xamee sax xëy na mu perturbé la nit ku baax dangay maandu dégg nga. waaw yaay. bul defati lii mukk si àdduna. baal ma yaay. waaw kay nen ne maa ngi dugg si biir. gaawal nga yeggali li ngay def nga fekk ma ci biir dégg nga. waaw su ma paree rek ma ñëw. waaw kay nen ne. waaw loo waxati mais booy fii moo gën a cool sax fi ma nekkoon. waaye fële de xam nga rek mooy loolu ay boo yi fii pot de chambre yi fële ay waaw. non mais fii garaaw la amul fii moom amul benn problème. fii moom vraiment amul benn problème. mais Birane bàyyi nga sa grand complètement quoi. waaye grand yoo xam nga su ma la bàyyee yàlla fàtte ma yow tam grand du ma la mës a bàyyi mooy tax ma lay bàyyi grand xoolal depuis. ma amee sama bac ba léegi maa ngi fi toog di xaar sama premier emploi mais xam nga rek fii dëkk bi dafa dëgër kenn du la woo. non mais Birane nga def formation. ban formation ma am bac nga naan formation man def naa ko benn yoon une fois 2 fois 3 fois 4 fois je suis le seul au Sénégal boo xamante ni def na fi bac 4 fois nga naan ma ay formation. non Birane waa léegi yow ñaata at mi ngi nii liggéeyoo. mais ça fait presque 12 ans 12 ans maa ngi toog di xaar sama premier emploi. 12 ans est-ce que mës nga chercher dem demander emploi wala quelque chose yu mel noonu. grand man li ma waroon def naa ko
gouvernement bi moo ma war a fekk fii jox ma sama liggéey xam nga loolu grand. ok mais man li ma waroon yëpp def naa ko. jàng lañ ma santoon jàng naa. booy oui. li nga wax dëgg la mais man xam nga li ma indi. waaw temps yi sama location dafa xaw a coono. ma bëggoon na nga héberger ma pour xam nga rek. non grand yow vraiment xam nga ni yow héberger la du dara ci man. yaay sama grand amul problème. il suffit que nga def dara ci mbir mi rek am loo participer rek. pour participer non am loolu du problème may booy ñoo far yow tamit nag. ok grand waaw xoolal nga dem ci biir amul benn problème. waaw nag. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xanja day rëb rek di tëb